ngir waajal le 20 janvier 2024 nekk première journée sanitaire fii ci poste de santé Cikki biñ fi amal waa acteurs communautaires yi nekk fii ci poste de santé Cikki door nañu préparer bés bi tàmbale ko ci set setal ànd ceeg waa FERA ci jàppandalu monsieur le maire Dame Diop ci teewaayu président commission santé monsieur Moustapha Dang ci teewaayu adjoint au maire monsieur Aliou Dione di rafetlu liggéey bu am solo bu acteurs communautaires yi amal ci lépp lu jëm ci wàllum dooleel bés bi waaye tamit di rafetlu collaboration maire te xamal ne nag lii du bulet ñoom taxaw nañu takkuteef ne lépp lu jëm ci wàllum santé dinañ ci dugal seen loxo ndax ci wàllum compétence dafa bokk ci seen i moomeel waaye dañuy wéy di dugal seen loxo ci bépp activité rawatina yi ni mel. ñu ngi nuyu waa Kër Docteur waaye di nuyu mboolem l'ensemble di population de la commune de Ngélu dañu jiital ci monsieur le maire Dame Diop mi nga xamante ne moom lañ fi représenté tey ànd ak équipe municipale bi yëpp ñu ngi nii taxaw adjoint madame la maire Maymouna Diouf ak ñoom Ousmane Sène ñoom Moustapha Dang moom mi yor commission de la santé ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw donc ak waa FERA donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci activité bii nga xamante ne moom ngeen def tey fii ci poste bu Cikki te muy loo xamante ne lu am solo la moo tax ñu déplacé wu ñëw fekk si activité bi donc ñëw fekk fi équipe waa FERA ak membre de CDS bu Cikki ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw vraiment ak population bi ASC ñoom ñëpp vraiment gis nañ seen taxawaay ku fi ñëw gis liñ liggéey bi da nga xam ne vraiment lii moom lu am solo la ndax balaa ngay wax wér-gu-yaram cet mooy jiitu te bi ñu ñëwee fii gis nañ activité bi nga xamante ne moom lañ def di wax rek ne nii rek la parce que nit ki santé compétence transférée la xam nañ ne donc comme état da koo jël dénk ko collectivité territoriale yi lépp loo xamante ne état mën na ko pour def ko ci santé incha allah mairie bi dana ci dugal loxoom ak quel que soit alpha ak lu mu ci mën xanaa rek di ci profité di def tuuti régime rek ci li nga xamante ne depuis le 22 mars le 10 mars du moins 2022 biñ fi ñëwee ci bopp conseil municipal bi activité yi nga xamante ne xëj na ak jéego yi nga xamante ne mairie bi def na ko ci njiital monsieur le maire Dame Diop ak conseil municipal bi yëpp mu jëm ci wàllu santé day laaj ñu résumé ci tuuti ñu bari xam jéego yi nga xamante ne monsieur le maire ak ñi mu àndal ñu ngi koy def ci santé bi ci jiitu mooy biñ fi ñëwee fekkoon nañu naam personnel yi nekkoon maanaam communautaire yi nekkoon ci poste yi ñaari poste yi poste bu Ngélo ak bu Cikki fekkoon nañu di leen di motiver monsieur le maire bi mu ñëwee ak équipe am fexe na ba ñooñu lañ leen doon motiver mu fexe ba yokkal leen kenn ku nekk 50% muy lu am solo ndax santé kenn mënu koo fay waaye it yemul foofu bi mu fi amee fukki weer ak 10 mois 11 jours fexe na ba dëkkee ñaari ambulance yoo xamante ne médicalisé la donc jox poste bu Ngélo benn jox poste bu Cikki benn loolu mu nekk loo xamante ne lu am solo la donc parce que loolu xawoon na fee nekk ay tumuranke waaye bi mu ñëwee xar na ci tànk tubéyam ba loolu vraiment wax dëgg yàlla sotti na ci jàmm waaye yemul foofu fekkoon na dotation bi itam ñaari poste yëpp dañ leen doon jox 1 million ku ci nekk di am 500 000 bi mu ñëwee fexe na ba yokk ba poste bu ci nekk incha allah dana am 1 million liquide pour mu mën a dem ci wàllu médicament ci faux dotation yi waaye it yemul foofu fexe na ba li nga xamante ne mooy wàllu mutuelle bi aarale na 2 millions dugal ko ci biir population bi ñi nga xamante seen loxo maanaam jotul seen gannaaw ñu mën di faju ñu mën a oyofal seen i faj donc jéego yooyu monsieur le maire Dame Diop def na ko te it amaat yeneen naal yoo xamante ne mu ngi ci kanamam lu mel ni ay maternité bu Cikki ak Ngélo yëpp mu ngi ci boppam mu ngi ciy xool nan la ñuy def ba mën a réagir loolu ñu ngi leen di sant bu baax ci turu monsieur le maire Dame Diop di wax ne nañ gën a baywaat xel rek santé bi ndax santé population bi ñoo ko moomal seen bopp kon lu ci waay def rek
sa bopp nga ko defal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi